salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amaat mbégte ñëwaat ak yéen ci seen beneen xeetu xam-xam di saar bi di Tabbat Yadaa mu nekk saar bu doy waar bu bari njëriñ lool. Saar la boo xamante ni bari na lu muy liggéey ci wàllu kaaraange, ci wàllu toj liggéey, ci wàllu dindi cat, ci wàllu umu nit koo xamante dafa tëju, dafa umu lu mu yaakaar du ci jot. Loolu yëpp bari na ci ay njëriñam yoo xamante ni dañ koy liggéey ci saar bi. tey nag dañ leen indiloon yoon woo xamante ni dafay raxas yaram bi lépp ba mu set, moo xam liggéey la, moo xam cat la, moo xam yaakaar la, moo xam ku umu la wala ku tëju. loolu yëpp da ciy dox. ana naka nga koy liggéey? da nga koy bindee comme ni wàccee nii ci alquran. mooy da nga koy bind, tomb ko, sadd ko, maas ko. nga bindaat beneen boo xamante ni da nga koy tomb te doo ko sadd te doo ko maas. bu defee nga bindaat beneen timit boo xamante ni yax bi rek ngay bind, waaye doo ko tomb, doo ko sadd, doo ko maas. léegi ana nooy def? mooy da nga koy xooj ba pare nga wër xorom, nga xorom ko bam saf sap. bu defee incha allahu rabbi nga sangoo ko benn yoon. képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko, moo xam wàllu umu la, moo xam wàllu tëju la, moo xam liggéey la, sa yaram bi dina set wecc incha allahu rabbi mu nekk lu am njëriñ.